asalaamaaleykum mbokk soo bëggee abonné ci seen bi da ngay bës fu xonq foofu boo pare nga bës loke boobu noonu sonnerie boobu bu ko defee nga daal di bokk ci seen bi lépp loo xam ne dugal nañ ko ci wàllu vidéo ngir nga mën a fer iji tamit jàngale alxuraan xam sa diine nga mën caa bokk incha allahu taala. léegi nag mu ne dana war ci yow nga xam fan la sa borom bëgg nga yem fa ak fan la taxawloo pour nga taxaw fa ak lan la digal ginnaaw bi nga xamee loola ba noppi nag war na ci yow ngay tuub di dellu ci suñ borom foo toll la njëkk suñ borom di la mere bàyyi ba dee yegsi wala dem ba mënatoo ba màggat ba tële bëgg a tuub boobaa tuub googu dee su ko nangu kon da ngay teel a saxoo tuub ci bi nga nekkee mukallaf nekk waxambaane ci ngay tàmbali tuub di jéggalu suñ borom la njëkk réccu di ñëw su ko defee nga réccu mboolem bàkkaar yoo xam ne defoon nga ko yi nga xam ne faatoon na la di lees ci sa biiru dund nga ne li ma dese ci sama dund dootuma ci defati mukk loo xam ne saa borom tere na ma ko ginnaaw loola nga xam ko ba noppi da ngay bàyyi mooy yàlla gi nga xam ne doon nga ko def moo xam da nga daan naan sàngara baa nga daan njaaloo da nga koy bàyyi ca waxtu wa nga xam ne jot na ba waxtu wa nga bàyyee loolu tàmbali tuub rek ca nga koy bàyyee bu fekkee daa nga làmboog bàkkaar booba fii la ñuy yem yéen waaxru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah